dox suñ diggante kan ak opérateur yo loolee amul ba tax na kon wàllum yokk googee képp koo xam ne def nga ko dee jàppal ne defoo lu dul yoon te takk der yi dee gouvernement bi nag daal di leen sant kon ñu daal di koy bàyyi xel bu baax a baax daal di koy surveiller ku fi yokk paas danañu rëq sa ndigg di waaw rëq ndigg ga kay ma nga ca wàllum suuf sa Le Quotidien yi rek ne coowal foncier ba dee waaw dama ne la gis nga démb ca Ndengaleer Vigilu Sedima ba dee moo génnee ab fetal daal di koy tiimale ay député ñoom moom du Diop Decroix la waaw te gis nga Ndengaleer wallaay moo feeñ la nii rek Ndengaleer la feeñ la de leesi ko yéene kaa ne moo tax gis nga député Aziz Diop waaw daal dinay porter plainte na kon Vigilu Sedima boobee ca Mbuur Mamadou Diop Decroix Mame Diarra Fam ak Mor Kane déglu nañ leen de Libération yéene kaa ne xoolal jilaax waaw danañu amal ab dox ñaxtu de ngir dal ci kaw président directeur général bu Sedima waaw parce que ñoom day jàpp nañu ne 2012 ba léegi ni la Babacar Ngom da leen di nax dafa fa dara critique yéene kaa ne coowal Ndengaleer googe waaw gendarmerie ci boppam kon dañoo mer may bëgg dee laa la wax ndax la njiital Sedima kon wax te ñoom ne da leen di fay waaw maître Boucounta Diallo ne dama ne njiital Sedima googe kon nañ ko joxe société jaarul yo irrégularité flagrante kon moom moo ci am te nag mën nañ koo yóbbu ca yoon waaw yéene kaay Pape Sarr gi ne dama ne askanu gi laax googe waaw nee nañu danañu amal na dox ñaxtu ci Ndakaaru njaay jël joo fukki fan ak juróom ñaar ci weer wi nga xam ne kon moom la ñu ne sur saane waaye fuqale suuf bi nga xam ne moom la député maire bu kër Samba Kane mi leen nekkee lii jàmm la Khalil Ibrahima Fall waaw waa ji dee 250 hectares la toog la ilaha illallah ca Pikine ke askan wa ca boppam kon ña ngay organiser wu nag ngir dem jiyaar ak tabax yi nga xam ne kon député bi de da koo bëgg a def nag ca ginnaaw miiru armeel ya la ilaha illallah grand place de kolinug yéen gale ñuy séddoo waaw ña nga xam ne ñoom ñoo ànd ak góor gi siis de nangu nañu de réew moo xam ne daal boo jugee ci lii dal ca la ca des exclusive yéene kaa de Abdou Karim Sall de waaw gars yi yekk nañ ko lu mel ni xamee rek laa la wax maar nay taali dibi orix la kewel ya nga xam ne kon da koo dibi ca yàlla dama ne la gis nga kewel yooyee di gasal orix yi waaw guddi lañ leen jëlee laa lay wax ni leen xoolal te Ranérou ge rax ci dooli nañ ca couvre-feu ba maar nay taali waa Ranérou googe waaw nee nañ leen indil seeni mala nañ leen indil seeni animaux réseaux sociaux yi de jàpp nañ ne Abdou Karim Sall mi la li mu def ab coup d'état environnemental la yéene kaa gi ne yow ab dibi rek buy jar téeméeri millions ak ñaar fukk 120 millions ci dibi waa lii xanaa nekkatul yàpp rek 120 millions day la ñaari kawel yooyee di jar allahu akbar la ilaha illallah te ñaari kawel yooyee waaw Israël ak Espagne de ñooñu ko may allahu akbar la ilaha illallah dibi 120 millions te yow réew mi quotidien nee na séddale bi nga xam ne maanaam ñu ngi koy séddale ceeb beeg diwlin bi de ci corona ji ba léegi nii la gaañaa nga ca ñetti weer a ngi nii direct news de gis nga wàllum sàmm googee ak plan Sénégal émergent waaw Macky Sall de am na ci ngëm-ngëm de waaw parce que Macky Sall de nee na am na ngëm-ngëm ne gis nga wàllum sàmm gi la bu ci tegee loxo waaw place yu bare bari kon dana dox ci wàllum koom 2012 ba léegi looy xaar waaw lan la ñuy xaar ci Pape Demba Bitèye mi la directeur général bu Sénélec 24 heures yéene kaay ne Pape Demba Bitèye kay du dem de waa ji doxul Sénélec doxul fukki milliards ak juróom benn waaw di nga ko jëndee wéeru ko yaramuk ñaar fukki junni ak juróom ci ay sénégalais mënootu ñoo napp sax yabooy laa la wax yabooy ndax bateau bi nga xam ni moo yor courant bi ci ndox mi Sénélec ci boppam yoreel na ak il la ñetti milliards la ilaha illallah 24 heures yéene kaay ne Souleymane Teliko de ci coowal Khalifa Sall ak caisse d'avance ba waaw nangu na ne justice bi de am na ca loo xam ni kon da koo violé lu tax toog ba heure bii di ko doog a wax termine yéene kaay ne téléphone Moustapha Cissé Lo yi de waa këram dañ koo nangu par force looloo tax na ba Moustapha Cissé Lo kon yóbbu na doomam ya dikk waaye moom tamit jaxat-jaxatee nañ ko de yóbbu ko kon ca hôpital ba critique yéene kaay ne waaye audio yooyee kan moo ko séddale kan moo ko sennal ci mbedd mi le maître Ousmane Seye di avocat Yakham Mbaye waaw nee na en tout cas nekkul Yakham Mbaye te nekkul Farba Ngom kon kan la looloo jar a laaj Serigne Moustapha Sy njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty ci Vox Populi waaw nee na li ma yàlla wan wallaay ñemee ma koo wax réew maa ngi jëm ci ëllëg goo xam ne tey tiital na ku ne ma gis nag ay dëj yu bari ci Ndakaaru njaay jël jóob maar di Italie gis Pape Malick Sy tëdd ni la ci suuf ma ne li ma yàlla wan ci réew mi man si Malick ñemee ma koo wax 24 heures yéene kaa ne plainte bi nga xam ne maître Moussa Diop waaw daal dina koy porter plainte Barthélémy Dias de directeur de Dakar Dem Dikk mi ngi sàkku ci Barthélémy Dias genn wàllu milliard 500 millions wax leen ci kéwél yi nga xam ne dañ leen a dibi waaye nag kéwél yi ak lu ñu leen dibi du tax ñu fàtte mukk pétrole bi déedéet parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji